moo ko bayee ci people bi. bisimilah. mooy la kaada Aba. ak Bougane. Aba doomu Sen TV la. Aba xëy na moom ci ñu mujjee ñëw ci Sen TV la bokk ñun fa dañoo dem moom mu soog a ñëw. mais bi mu ñëwee am na lu mu fa liggéey loo xamante ne la mu fa fekkoon da ko yokk. olof dafa ne ko yokkul yaa wàññi. te Aba bi mu ñëwee léegi mi ngi yokk. seytaane mënul ñàkk ci diggante ay doomu aadama. bañ ak làmmiñ a dëkk faaw ñuy jotee mais Aba. ci ñuy téye télé bi ci la bokk. parce que dafa am lu am solo yendu leen nit ñi dañ koy seetaan. Aba no stress kenn du ko tardé. ñun ñii chaque jour ñu programmé pour dem seetaani ko. parce que daf ñuy soulager. mais amuñu paas quoi dafa. mais amuñu paas mais moom ak Bougane nañ Bougane grand Bougane yow la ñuy waxal quoi Aba na liggéey si waat parce que ñun dañ koy seetaan dañ ko soxla. Pape Cheikh Diallo ak Bougane Pape Cheikh Diallo ci télé ba la nekkoon aussi. dafa liggéey bu am solo. Bougane yóbbu na ko tribunal. war na ko fay 3 millions mais nag ko baat. non mais damaa xamul nag 3 millions sax nag wax dëgg lu ko Bougane di doyee. Bougane nag wax dëgg yàlla. est-ce que c'était pas juste pour la forme pour corriger c'est-à-dire du xaalis bi moo lay ñëw. mais na ko Bougane daal mais parce que Pape Cheikh tamit liggéey na ci mais concernant kaawu Aba bi Modou Mbaye man li may wax mooy xam naa Bougane daa bëggoon dimbali Aba rek mais Aba xamul dara. Aba xamul dara. Aba dara mënu ko Bougane man pour man Aba par exemple Aba maa ko mën yow xam nga ni Aba maa ko mën. moom moo xamul dara booy boobu Aba yaa ko mën. Aba dañ koy arrangé rek de balaa ngaa xam ne Aba du sa morom. nga dem taxaw ci kanam waa nooy stress yi. nit ñi taxaw Aba xamul dara maa ko wax tey fii si da leen di habillé parce que gis na da ngeen manqué de style et tout ça. Aba ne na leen habillé. waaw am na Aba du nitu dara. na leen habillé yéen ñëpp Aba waxul loolu Aba suñu xarit la. nee na amoo leen style. Aba c'est quelqu'un de bien quand même te dafa am kër bu nekk day am identité. Aba dafa bokk ci. identité wu Sen TV kër day am identité daf ci bokk maintenant yenn saa yi fougue de jeunesse day am yëfi xale day am bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk je pense que ay problème la yu génneen nit ñi moom tant que xeexu leen demantewu leen tribunal te loolu sax dañ koy lijjanti mën nañ ko lijjanti surtout que loolu lépp et puis nan ñuy génn ci problème nit ñi également da ngay gis ñoo xam ne seen yoon nekk ñu bëgg ci dugg di ci jàmb di ci yokkaan nan ñuy génn ci problème nit ñi si aussi ba pare dafa dër Aba du nitu télé yow doo bàyyi Aba yow mënoo fayu nii Aba dafa dër mënul wax ba pare bëgg toog ci télé bi di wax est-ce que mën nga bàyyi Aba yow non j'ai une chose à dire par rapport à ça mooy démb laa ko yëg man Pala moo ñëw ne ma booy yëg nga ni Aba dafa démissionné ma ne ko démissionné pourquoi mu ne ma dafa dikk di enregistrer émission xaar 1 heure de temps gars yi pare wuñ affaire bi tardé mu génn dem ñu def ko mise à pied mu ne bu ñu ko naree mise à pied ci loolu dafay démissionné donc j'ai entendu une version que tu viens de dire. pourtant nag am na sax du ma dugg ci ay détails mais am na ay responsable yu nga xamante ni leneen la ñu wax par rapport ak enregistrement émission mais nettali ay yokku ay la nañu defaraat seen ay diggante Aba xëy dem liggéey parce que quoi qu'on puisse dire bu bàyyee Sen TV da koy dem wutiwaat feneen te feneen foofu ngay dem rien ne te dit que di nga gaaw retrouver say marque donc am na foo xam ne boo fa defee sa empreinte ba tamponné ko ba pare da ngay nangoo xam ni yow mii da ngaa bokk fii parce que c'est pas donné à tout le monde nga jóge ci télé dem ci beneen télé imposé wu. jóge ci télé dem ci beneen télé fay moo gën a yomb très sincèrement bokk na ci nit yi ëpp fulla. je sais xam naa loolu bu baax ci nit yi ëpp fulla la. bañkat la en fait am na yoo xam ni du ko mës a. c'est un digne produit de la banlieue foog mu nekk bañkat. suñu fils la noonu la mën a mel. dana leen habillé mais xamul dara. d'accord li ngeen di def nii yëpp pour mu habillé leen rek. leen habillé Aba après naa la woo ah. waaw Aba ñun bi ñuy habillé wu di liggéey ci télé Aba habillé wugul tamit nag. temps bi ngeen di fàtte. temps bi. yow c'est toi qui parles après tu dis quand. Tu chantes ça pour toi j'espère. wax leen ci temps bi. D'accord. temps bi.